Jeringen Diouf dalen ak jam ci sen revue de presse neki taxone ña dem ba assemblée nationale diko fa xéxal ngir ñu man ko fal ba tax ñu téggil ko bëpp tuuma bi nga xamni mu ngi nekkon ci ndoddam né mom Karim Wad ba ni kenn déggu ko té kenn gisuko du ben communiqué bi nga xamné bayyi nako fi mom Karim Wad ngir firnel né mu ngi aksi journal bi di firnel la tamit né ci ñom wa PDS du kenn ku la mëna wax ben programme bi nga xamné ñu ngi kay wajal ak ki di Karim Wad Serigne Boub and nawle ne candidat la ci élection yi ñu jëm ne mom Serigne Boub journal bi di ñuy xamal ni ci ay cardom ne paré na te mën na dajalé lu mat 1 million de parrain ne ndax Guy Mari Sagne moy doon plan B wa Pastef ginnaw ba ki di Ousmane Sonko mu ngi ci prison bi gisunu ko te deguñu ko ben yoon laaj bi kay moy ndax ku nekk kasso ba élection yi dess ay wër ndax dina mëna falu Guy Mari Sagne taxaw di dëggalat candidature ki di Ousmane Sonko di xamlé ni fi ci Sénégal xel xalaatu fi ñu organiser fi ay élection te ki di Ousmane Sonko bokku ci nan né ci premier tour ya nak Ousmane Sonko dina doon président ci réew mi te avant midi di jot dinañ ko jox réew mi libéré Ousmane Sonko gi dal na di jéggi frontière ginnaw ba ñu rayé Pastef fi ci Sénégal né lu mat fukk ci ay réewum Afrique dal nañ di dajalo ci ay parti dal di organiser di lancer Pastef Africa Djibi Gueye Ndiaye nek nak chef de protocole bu Ousmane Sonko di xamlé né ki di Ousmane Sonko mu ngi wo ñëpp ngir ñu wajal parrainage bi jëm ci élection 2024 Amadou Ba ginnaw ba ko Macky Sall tabé ngir mu doon njitu benno bokk yaakar mom Amadou Ba dina doré ap campagne am ci towa won tay ji ñoo ngi ka fay xaar mom Amadou Ba ak délégation wam ña war fa tew né Macky Sall ci discours am bi mu amalon ci 78e session assemblée générale bu ONU ma Macky Sall di wax ci ndox mi di wax mom Macky Sall ndax Afrique yi yep mana am ndox mu doy te set mo Macky Sall ba tay mu difa yëkëti ay cadeau ku taggo Antoine Félix Diom ci rew ñoo buñu amalon ngir wajal gamu Medina Baye bi mu yëkëti ay cadeau di war kilifa diine yi di leen xamal ni ñom ñoo wara yété kon nak buñu ko yaq ben yoon ndax te ndaw yi ci ñom lañuy ray kon nak nañuy def lu baax te diko wax mom Antoine Félix Diom dem bay joxe exemple ci jëm ji di Maulana Cheikh Al Ibrahim Baye Niass di xamle nak ne ay saga fajul dara kon nañu rafetal kaddu yi ne VIH sida bi mo ngi feñati fele ci kédugu ne mo ngi fay commencer beuri buñu démé ci ciowal lamb ki mo daan kele mo daan dal na di fi beuri lool ba taxna var bi ñu ngi kay waja indi ci lamb ji askan wi di xamle nak ne li bañu ko fi waré tek du tay yag na ndax te ciowal lamb beuri na fi lool di len jaajeufal sen tew lu di len jox di gaje ëlëk inshallah bu len faté abonné té bëss aussi cloche bi ngi man di jot suñu xibaar fi ci Kaolack TV ak www.kaolacktv.com jërë ngeen jëf bonne journée à tous.